asalaamaaleykum sama gars yi c'est Omzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax di la wax bi de c'est la première fois yaa ngi doog a tombé suñu chaîne wala seen vidéo ñu ngi lay invité nga abonné te nga bës cloche de notification bi ndax ngay mën di recevoir suñu ay yeneen vidéo tey nag dañuy ñëwaat yow si beneen astuce bari nañu na ko doon laaj nag ngay def ba changer sa mot de passe wifi sa benn modem nga am ko nii moo xam ñi si connecté dafa bëri wala da ngaa dem ba mu yàgg code bi nga si defoon nga bëgg a changé astuce boobu la ñuy ñëw wala naka ngay def ba changé sa mot de passe wifi pour loolu nag da ngay dem nga ibbi sa benn navigateur moo xam sa Firefox la wala sa Google Chrome wala sa benn navigateur rek nga ibbi ko pour nga mën a tapé code bi ñu lay bëgg a wax nga mën a changé sa mot de passe wifi di la ñaan rek nga seetaan vidéo bi début à la fin pour nga mën a comprendre naka ngay def ba changé sa mot de passe wifi pour loolu day ñëw ñu dem suñu Google Chrome nii ba suñu Google Chrome nii ñëw ni si barre de recherche bi nii ñëw si barre de recherche bi lan la ñuy tapé dañuy tapé 192 ñu def point 168 nga def point def 1 def point def 1 xanaa lii ngay jàpp pour nga mën a dugg si biir modem bi 192 point 168 point 1 point 1 lii ngay def ndax nga mën a dugg si biir modem bi léegi lii nañuy tappi léegi ñu def recherche suñ defee recherche dañuy patienté bàyyi mu ibbeeku ñëw léegi bu ibbi ko nii lay ibbi ko quoi waaye yaa ngi gis ni modem bi day daal di ibbi ko nii mais ba tey amakun si biir modem bi accès normal pour loolu nag da ngay ñëw nii cliquer si icône paramétrage bi yaa ngi ko gis ni si icône paramétrage bi foofu ngay cliquer bon icône bi nag boo si cliquer nag yow bu dee c'est la première fois yaa ngi doogee tombé yaa ngi doogee configurer sa modem bi dee bu bees la boo demee si ginnaaw wifi bi boo demee dina am foofu benn password bu xamante ne si ne moom ngay ibbee modem bi na buñ ko bu dee wifi bu bees la mot de passe wifi bi si ginnaaw la nekk souvent bi si kaw noonu bi si kaw nii boo xoolee an mi lay doon moo nekk nii an mi lay doon mais bi dee deuxième bi mot de passe bi si ginnaaw wifi bi lay nekk mooy mot de passe wifi bi modem bi boo demee xool password bi di nga ko fa gis daan leen tegal affiche bi noonu si kaw sax fatale wifi pour nga gën a mën a comprendre léegi comme que ñun nag suñu bos das ko configuré woon ba pare ba changé mot de passe wifi bi bu la neexee nag loolu day ñëw ñu cliquer fii bu ñu cliquer foofu day ñëw ñu dugal suñu code pour wifi bi pour nu mën a jàll dem changé ci suñu mot de passe léegi ñu dugal suñu code def recherche defee recherche dañuy patiente gis nga automatiquement rek boo dugalee mot de passe bi rek da ngay daal di gis mu daal di ibbeeku ni modem bi daal di ibbeeku ni nga am mën a am accès si biiru modem bi dee yow nag c'est la première fois mën ngaa bañ a dugal code bi mu jàll mais mot de passe bi day changé wu quoi si ginnaaw modem bi boo xoolee foofu di nga gis password bi boo dugalee rek automatiquement da ngay daal di mën a dugg si biir modem bi facilement quoi léegi nag ñun ibbi nañ ko pare dañuy ñëw dem ñu wan leen nag nga def ba changer mot de passe bi loolu da ngay ñëw fii nii mu defal la paramètre de wifi nga cliquer foofu bu si cliquer rek automatiquement daf lay daal di indil mot de passe bi fi mu nekk ak nom de wifi beeg yëpp boo xoolee mot de passe bi moo nekk nii ñun nag dañ leen di jox exemple rek mais changer mot de passe bi toxunoo jëkk mais boo bëggee changer mot de passe bi rek wan na leen naka ngay def ba changer ko fii ngay ñëw nga effacer bi si nekkoon nga dugalaat beneen bu bees nga daal di cliquer fii enregistrer boo daal di cliquer enregistrer automatiquement daf koy tenir en compte mot de passe bi daal di changer wu bu fekkente ne ñu bëri ñu si doon connecté wu day daal di denc si ñoom mu nekk beneen mot de passe wifi bi nga changer mot de passe voilà j'espère que ne gars yi astuce bi leer na lii leen andiloon seen biir canal Omzo TV officiel technologie en wolof
yi ñu xamante ne seen yéen a ngi ñoo doon laaj naka lañuy def ba sensé mot de passe wifi andi nañ leen ko di wax ngeen wéy di abonné tey partagé te ni envoyé seen i question si seen i commentaires yi daan si ñëw incha allah ñëpp di leen dig daje à la prochaine vidéo incha allah.